terfikerté ak mom waye dañ ko soutiyel dem len aimé dem len aimé dem len aimé di partager di commenter doga ñëwaat ci chat bi ñu waxtaan pabbe li nga enrouler baxul pabbe li nga enrouler baxul da ngeen di genn dem ci chat genn chat bi dem aimé ji commenter bi ñand ak yeen ñi beglanté fi ci PBN sport match baangi neex dama nan ndox nak ngeen bayyi ko xel nan na ndox buma amé énergie mom la ndiaga fay mo fa jaar mbacké fay mbacké fall sa copain mourid andi luma ndox waye ndiaga fay andil nama ndox nan na ba sama kollo genné gooj waaw waaw wa beut la ngay jëlati ndox saraxo glace sarax frigo fofu na xol yi feex wa montagne nañ na xol yi feex Ousmane Sow ma ngi lay ziar Ousmane ma ngi lay ziar Ousmane fo fete ma ngi lay ziar ran teud na ci dig terrain ba ran ran jogal dañ la soxla ci bir ran ak tank bu gatt bi lu ko neex lay def saliw ko dem na wuti fa waaw waaw pap ten ñu ngi lay ziar saraxu frigo waaw waaw na xol yi feex waaw wa montagne ñu ngi nonu wa montagne ngay yëngal wa montagne ngay yëngal wa montagne ngay yëngal sétal ma li wa waw mo ngay xum mo ngay neex wa waw xolal ma lolu ma ngay neex ñi dem ñu aimé ñu dem ñu aimé wa waw ma ngay neex wa waw kum bu na fele mo ngay xum bu fele ci côté montagne wa waw saraxu frigo wa montagne wa beut la ngay saraxé ndox lepp ci bir na nawetani neex waaw waaw numéro 9 bo dugg sank mo ngay bori mo ngi nonu dem ci wa santé ba Moussa Ndiaye diko xolal wër gi yaramam Moussa Ndiaye ang koy xolal wër gi yaramam ran ñew na ci douche xol na tank bi maña say wax ak mom mu jogaat bal bang ci kan tank wa batla ko franc pour wa batla wa batla momé bal bi nonu ran mo ngi nonu di wax ak Saliwu Saliwu nan ko ni ngeen di defé duggal ci digënté bi ngay def pass ci ku ndik jox len système waaw Saliwu mo ngi nonu magga tegul dafa tok ci banc bi jital rak ji ni ko demal nga football mo ngi nonu Alpha dula ko may goné la Alpha dula ko may goné la dedet Alpha cey Alpha Alpha waaw waaw li jëndin nako jokan jox numéro 17 ba mo ngay doxal dem ñoo ngi lay ziar ouz waaw bal bakken kan ca loxé gardien ba dedet bat la bi pour bat la gardien ba da japp yabbi ko bat la dugal ko gardien ba da japp yabbi ko bal ba duggu wa bat la dugal nañu bat la dugal na bat la réduire na score ba modé bé commencé sarxé ndox ma modé bé commencé joxé ndox ma modé commencé na joxé ndox ma ginnaw ba bi ba duggé mo da ngi nonu kokoy modé bé wona Amar Ndiaye kon Amar Ndiaye bi ma doon seen ci biir terrain bi muy numéro 10 di capitaine Amar Ndiaye bi ma xam la mo ngi nonu mom la mo da jox ndox mi niko demal nga wisare ko gaaya ngay duggal ndox ma arbitre wote na numéro 9 bu dugat na ndox ma saraxu ndox ba saraxu ndox ba ak saraxu frigo waaw waaw 4 buts à 1 pour montagne bat la mo ngi doga réduire score bi nonu duggal ben waye dedet arbitre neena la dang koy tak pass nga doga dem waaw waaw Alpha mi wote na Alpha Condé waaw waaw Alpha mi assureur le nekul koy tok ci gouvernement rek lank ni duma dem dedet assuré na Alpha Alpha xaral ma fendol ko way Alpha Alpha mam Alpha Alpha wa bet la ngi doxal batay ngelaw li da melna arranger len Alpha erreur de jeunesse encore pour Alpha Alpha def nga erreur de jeunesse takal ba baxul dor ba baxul gañu nga am may ko coufran batay bat la ñoy doxal wa bat la nga jëm ci camp yu montagne numéro 13 ba lu muy def ci camp yu montagne wa waaw Ousmane Sow 4 buts le à 0 ñu ngi à la 20e minute de jeu batay montagne mo mané 4 buts à 1 4 buts à 1 le montagne moko mené 4-0 la montagne première deuxième mi-temps wa bet la ñoo ngi dog réduire score bi 4 buts à 1 wa bet la am nañ coup franc bu placé kan mo koy door gardien bi bul genn kan yi da nga gatt det bul dem taxawal ci say kan waaw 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 ana kan moy door nako genné nako gardien ba lamu genné reyna
gardien